salaamaaleykum waa kër gi waa groupe xibaaru réew mi donc ñu ñëwaat ci li xew ci diggante réewum Israël état hébreu bi ak république islamique bu Iran foofu ca Moyen-Orient ci continent Asie la nekk ndax ndiki démb la yëfi tàmbale ci fàttali ndiki guddig alxamis jàpp ajuma réewum Iran dafa mettitlu ay missile wala ay bombardement yoo xam ne Israël daan nañ ko amal ci bërëb yoo xam ne ngànnaay li ñuy tuddee arme nucléaire ñoo fa nekk waaye ci bërëb boo xam ne tamit yàlla dogal na ay militaire ñoo fa nekk waral bilan officiel bi mooy attaque yooyu Israël amal ca Iran waral na fukki doomi aadama ak juróom-ñett ñàkk ci seen bakkan téeméer yu manki juróom amee ci ay gaañu yu méttee métti yooyu la attaque nag nga xam ne Israël amal na ko ci kaw Iran xam na ne nag la cay topp rek mooy fayu ba tax mu amal état d'urgence spécial daa ji tëj jaww ji moom réewum Israël ngir xaar fayu gi nga xam ne Iran war na ko def ci kawam niki noonu nag yàggu dara ndax guide suprême bi di Ayatollah Khomeini yëkkati ay kàddu xam le ne li Israël def Iran kenn du ci gëmm ay bëtam ba tax na ay waxtu ngi ni réewum Israël ma ngay dalal ay missile yoo xam ne ma nga bàyyeekoo fële ca Iran rawatina nag missile yo ma ngay wadd ca Jérusalem ak ca Tel Aviv waxuñu nag limu missile balistique yi waaye ay fukki missile balistique la am juróom-ñaari bakkan lañ wax ne ñoo ci amagut wala juróom-ñaari doomu aadama ñoo ci amagut ay gaañu réewum États-Unis nga xam ne attaque bi nga xam ne Israël amal na ko ci kaw Iran yoonam néew ci waaye nag mi ngi artu Iran da ko xamal ne kat mën naa def lu ko neex ca Israël waaye nag ay intérêt moom États-Unis moom bu ko kenn laal ci jamono jooju tamit Iran daal di nay tëj jaww ji benn avion du naawati tiim réewum Iran loolu day wéy ba ci suba ci gaaw bi ci jamono jooju nag agence internationale de énergie atomique di mbootaay mi nga xam ne ONU moo ko moom muy saytu réew yi yore wàllum ngànnaay arme nucléaire waa Iran daal leen bindu badaaxal yëgal leen ne am na ñaari bërëb yuñ jencoon nucléaire réewum Israël daal nañ koy attaqué ci jamono jooju nag agence presse officielle bu Iran ñu koy tuddee IRNA daal ne xam ne nag ñaari avion yu Israël daal di tiimoon réewum Iran daal nañ koy bombardé mu daal di daanu ci jamono jooju nag président Poutine daal di ñaawlu yooyu les attaques nga xam ne Israël mi ngi koy amal ci kaw Iran daal di wax ne noppi na ngir daal di dox jàmm ci diggante ñaari réew yi li waral jàppante bi ne ni ki démb ak tey du dara lu dut agence boobu moo tudd sànq moom moo def benn document xamale ne daal règlement yi nga xam ne moom moo tënk réew yi amee nucléaire réewum Iran daal respecté wu ko benn yoon loolu nag moom moo yëngal Israël ba mu jàpp ne daal Iran mi ngi def ay pexe ak yokk ay ngaanaayam te boobaa du dal ci kaw kenn ku du réewum Iran dem na sax ba tuuma réewum Iran ne mi ngi defar ay bombe atomique waaye rawatina tamit réewum Iran dafay jàppale ay groupe terroriste yu mel ni Hezbollah ba nekk ca Liban ak Hamas ba nekk ca Gaza tuuma yooyu la réewum Israël teg ci kaw Iran ngir mën a justifier ngir mën a daganal ngir mën a lewal jëf yi nga xam ne am na ko maanaam daal lii mu def nii lépp daal wax ne dafa sukkandiku ci rapport boobu bàyyi ko ci agence bi xam le ne réewum Iran respecté wut loi yi nga xam ne moom moo boole réew yi am wàllum énergie ci wàllum nucléaire di xeetu ngànnaay yoo xam ne nag dañ koy jëfandikoo waaye nag tuuma ji nag dafa rëy ndax bombe atomique moom foo ko déggee jamono ji sa xel war naa dem ci Hiroshima ak Nagasaki bi ñu jeexal deuxième guerre mondiale bi moom la États-Unis utilisé woon daal di jeexal guerre bi muy xeetu ngànnaay yoo xam ne nag am réew wuru koo am wala bu ko amee dafa am règlement yu ko tënk même boo ko amee bu guerre amee sax dañuy tere nga daal di koy jëfandikoo jamono ji situation bi foofu la toll ci diggante réewum Iran ak Israël muy jàppante boo xam ne nag du lu yees ci ñuy gës ci wàllu histoire nekkut lu yees ndax ku wax Israël xam ne jubawut ak réewum Palestine waaye ku wax Palestine xamee ne mbokk la ci Iran kon li nga xam ne ay jëf la yu ñaaw Israël da ko def ci Palestine Iran da ci wane ay réaction bu baax a baax te lu ëpp fukki at a ngi nii léeg-léeg yu mel ni dana am seen diggante
donte nag mën naa bañ a yàgg sànnante ay missile ci diggante réewum Iran ak réewum Israël di ñaari réew yoo xam ne ni lu jege 2000 kilomètres moom moo dox ci seen diggante jamono ji nag réewum France tamit Emmanuel Macron yëkkati na ay kàddu xam ne daal nañ dialogue nañ waxtaan waaye moom tamit noppi na ngir défendre intérêt yi boppam daat nay xamle ne tamit français yi nekk ci Israël tamit dara wóorul leen a dal ci lu metti loolu ñu photo boobu ñu wane ñaari photo yooyu comme bi féete kaw loolu lañ tuddee bombe atomique bombe atomique lañ koy tuddee xeetu bombe la boo xam ne ci nucléaire lay koy defaree ci histoire nag ñaari yoon rek lañ ko mës a jëfandikoo te réewum États-Unis moo ko jëfandikoo woon le 6 août 1945 et le 9 août 1945 ci at moomu ci fin deuxième guerre mondiale bi nga xam ne États-Unis dugg na ci guerre bi daal di bombarder réewum Japon ci ñaari ville yu mag yooyu ñu ko tuddee Hiroshima ak Nagasaki benn bomb bi ñu sànni ko Hiroshima beneen bomb ñu sànni ko Nagasaki xeetu bomb la boo xam ne lim mën a yàq ak tàngaay bi muy génne kenn xamut nu mu toll donc ci jamono jooja ñu ngi ko liggéeyoon 1942 ci ndigalu président américain bu tuddoon Roosevelt moom moo jox woon ndigal ñu liggéey ko foofu noonu ci réewum États-Unis 42 ba 45 ñu koy doog a jëfandikoo donc ci l'histoire benn yoon boobu la waaye ci guerre bu am ci àdduna bi dafa am arme yoo xam ne dañuy tere ko jëfandikoo lu moo ni bombe atomique bi kenn mënatu koo jëfandikoo ci àdduna ndax réew moo ko sànni man la muy yàq mooy ëpp da di wax ne boo demee Hiroshima ak Nagasaki ba tey 1945 ba léegi da fay fekk jeexintal ya maanaam bon fa sànnee bomb ñu judduwaat ginnaaw bon fa sànnee bomb dafa am ay jeexintal yu mu def ci ñoom ci seen wàllum sax wér-gu-yaram ci guerre dañuy wax ne boo demee wuroo rey ay civil yoo xam ne seen yoon néew ci établissement yi nga xam ne seen yoon nekku ci xeex bi tamit waruñu ko bombarder lu moo ne école yeeg lycée yeeg université yeeg jàkka yi jumaa yeeg église beeg cathédrale kii ndati bëri bi nga xam ne daal nit ñi ñoo ko bokk dañuy wax ne yooyu moom nañ ko bàyyi donc kon guerre sax dañ ko réglementé léegi nag réewum Israël boo gisee muy attaqué Iran dafa amee arme nucléaire te ci arme nucléaire yi ci ngay gën a avancé ba mën a am bombe atomique donc nag Israël dafa jàpp ne Iran mi ngi waajal ay ngànnaay yoo xam ne nii bu ko amee ci kawam lay dal moom moo tax mu def attaque bi ci démb jàpp tey